Assalamu alaikum wa rahmatullah mbokki ñu ngeen di nuyu di len ziar di ñëwaat ak yeen ci seen to xam xam tay nak dañu ñëwaatun yeen ci seen benen secret mu nek secret bo xamanteni bu doy war la secret bu wër yo ci digënté way dententé wala ci relation bu mëna doon rat nga bañ taggo am sa digënté ak koku nga bëgg timin sa digënté ak koku neex lool ma sha Allah ba kenn du ci man def dara kenn du ko mëna yaq jëfëndiko li ñu lay waya jox mu nekk lu wër lu am solo lool bindal kun nga def baat bi di as-samadu ñu tur yalla bu yéme ci ñuko xam as-samadu nga ubi sad gi bo ubi sad gi comme ni ko defé ni nga bind turu ko gor ki ci kaw turu ko jigen ki ci souf bu ko defé nga tejj ko ci souf nga bind fa yakul ganna bo defé lol nak da ngay wut bop mburu ngay jël boko amé nga genné ñam bi nek ci bop bi nga wut lem nga sot ko ci tat bi non bam toy da jël téré bi dugal ko ci wa dafé nga lem mburu bi dam sul ko fi toy insha Allah rabbi ci katun yalla bu mburu bi di neub bal bi tak